waxtu wu nekk bu ñu waxtaanee ba àggale fekk laaj yi bari duñ jot a tontu genn wala gi sax na kon ñu gàttal tuuti exposé bi déglu nag laaj yi li nga xam ne nag waxtaan nañ ko mu di introduction ci mbirum islam jullit bi fi war a wéet xolam ni mu war a farloo ni mu war a di toog léeg-léeg di delloo ci xel mu mën koo jëriñ lu bari toog rek fàttaliku li nga weesu fàttaliku li nga ci tooñ mu naqari la rek lu rëy mën na la cee dikkal ci lu am solo toog it xalaat koo xam ne ku farlu la ci jaamu yàlla wala ku baax la sa xol neex ci wala nga ne danaa ko roy est-ce que yéene doonte amuloo kàttan bu roy ko sax waaye xalaat nga loolu rek mën na la jël ëllëg loo xam ne doo ko foog toog seetlu lu jëm sa kanam nga xam ne sukuraat mu ngi sa kanam te doo ca mën a ñàkk a jaar mukk te xatar yu bari ci nekk sukuraat tax gannaaw yamutul mar ala ma aasha alayhi nit ki ci biir dund lay dekkee bu la fekkoon sa xel di nekk ci lu xaraam sa bakkan rot ci diggante boobu noonu ngay dekkee muy lu dara jarul nga di muslu ci loolu di ko fàttaliku di toroxlu ci sa kanamu borom di ko ñaan kattanu jaamu yàlla ak kattanu muñ mooy loolu rek mën na lay indil ëllëg texe goo xam ne doo ko foogoon toog ba mu yàgg sax nga jéggalu astafirullah al azim bu ëllëg boo ko gisee doo ko xeeb naka noonu salaatu ala nabi wala yeneen yu bari salaatu ala nabi rawatina xasaay yi nga xam ne dañ def ko bind ci salaatu ala nabi rek nañ bu nit ñi fóot sa xol ak junni saabu te ngay gën a jege yàlla di ko gën a xam di ko gën a ragal fekkente ne yaa ngi koy def bis bu ne fukki junni da ngeen ko di faral di gis moom yonente bi da ngeen ko di faral di gis ci biir lu bari fekkee ne yaa ngi koy def téeméeri junni bis bu nekk boo ci yàggee ay at da ngay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jeexarante bi dul génn kon loolu am na solo moo tax sëñ Tuubaa wax ne ci masaalik ne moom la nit mën a jàpp ba bañ a am ak cheikhul murabbi ak cheikhul murabbi nag ni sëriñ moom ni ko sëñ bi waxee ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba ñetti sëriñ am cheikhu taalim ku ne xam na ko kooku moom bu la jàngalee rek tàggoon na ak yow bu la neexee nga jëfe li nga jàng bu la neexee nga wacc fële di def lu la neex yoonam nekkatu ci amatul benn responsabilité ci yow cheikhul murabbi nag mooy ki nga xam ne wax na ci ay charte yoo xam ne mooy ki nga xam ne soo ko gisee rek dana la delloo si ci yàlla dana amee melo woo xam ne kooku sax mooy cheikhul murabbi waaye cheikhul murabbi am na ay charte yi nga xam ne bokk na ci na am xam-xam zahir ak baatin na xam itam jamono xam jaww ji xam asamaan si jeexital yi muy jeexital ci nit ñi xam li indi yàqu-yàqu yi xam nañ koy tegoo xam yàqu-yàqu yi fi muy jógee waxtaan nañ ko ay yoon waaye cheikhul murabbi mooy ki nga xam ne sax na sax yàlla ba foo ko gisee rek xasal dem ci yàlla nga xam ne ay jëfam ak melinam rek boo ko gisee dana jëriñ ci sa xol loolu ni mu waxee ne cheikhul murabbi ñu ngi ko tuddee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Seydina Anas ni Malik wax na ne bi nu dencee yonente bi ñu jógee ba nu denc ko rek bi nu daataan fëgg suñuy loxo ci suuf si ñu ko doon dencee yëg nañu ak manque ci suñu diine ci suñu xol Sëñ Tuubaa ne di caa jéem ne liñ daan jëfee moom la ñu wàññi waaye gis biñ ko daan gis jeexital li mu daan def ci seen xol moom la ñu gisatul loola moom la Anas di naqarlu moom lay fikk ndax naka noonu la cheikhul murabbi demee ndax ñoo wutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuf si alquran dafa ñëw fekk xeet li gën a suufe ci adduna mu tàmbalee ca di yaay bañ àgg fa gën a kawe ci kawe ndax bu fekkoon ne dafa tàmbalee ci xeet yu kawe yi xeet yi suufe yi duñ ci fekk seenu njàng ak seenu bi yar arab yi nga xam ne dañoo àggoon ci dellu gannaaw amuñu buur ku ci masaan ëpp doole sa morom lokki ko yóbbu ay nagam wala ay gëleemam ku ci am doom ju jigéen suul ko amuñu ci gànnaay xamuñu ci gànnaay lu dul jaasi wala xeej seen réew amul mbay amuñu xam-xam boo xam ne mën na dundal adduna bi lu dul xëccoo ay alal ak di commerce boo xam ne dañuy jënde ji fu sori marchandise mi ñëw di ko jaay
alquran ñëw xamal leen ni ñuy respecté yonent boo jàngee suratul xujuraati ab yar la bañ jeex yar boobu nag su borom di yar saxaaba yi moom la sëñ bi yar taalibe yi xamal na leen ne yonent sallallahu alayhi wa sallam fu mu nekk te seexul muraqee ko doon kenn waru la yëkkati sa baat ci kaw booy wax ak moom waru la wax ak moom ni ngay wax ak keneen ndax loolu day yàq sa jëf mu demee ni kon bu ñu dee jàng alxuraan wala ñuy nodd ngay wax day war a courage su metti te day yàq jëf wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan mu araamal benn jullit muy lëññitu mbiri moroomu jullitam léegi mu xam te lu tax mu xeeb ko te loolu araam na daf koy lor moom ci boppam léegi mu xam ci loo gis ci loo xam ne du xam la mu tekki mu foogale ko fu ñaaw te njort lu ñaaw ci jullit araam na ndax dañu ne nit ku nekk yaa ngi mel ne sa njort maanaam na nga mel rek ngay foogale keneen ki te jullit bi dañ ko digal ay bi xolam yépp mu xeex ko ba dindi ko ba mu set sànni fële dañu ne kii ñaaw njort mooy kii jëf lu ñaaw rek muy nirale jëw sa mbokk jullit ak lekk méddam mu dee nga di ko lekk noonu la ñaare ni mu yare itam jullit bi noonu la ko yee ci adduna ba nga xam ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina bu nit ñëwee wax la ci sa mbokkum jullit lu ñaaw booy daal di nangu fi saasi daal ne waaw daal di da ngay daal di am bàkkaar rëy ndax kenn nit rek ñëw wax la te suñu borom nanguwul xabaaru kenn rawatina xabaaru kenn ci lu ñaaw rawatina ci mbokkum jullit l'islam tere na njort lu ñaaw ba gannaaw sàngara ku ko naan dañ laa war a dóor juróom-ñett fukki yar yi buñ fóonoon sa gémmiñ mu xeeñ sàngara yi kenn sañu laa dóor juróom-ñett fukki ndax mën nañ xëy na galaxndikoo na ko yàbbi ko wala mu xeeñ leneen bu ñu roog sàngara wala la dégg nga taddu sàngara wala ñu forcé ko def ko lu ñu gis la nga màndi wala ñu fekk la fa ngay naan rek ñu ne Sidna Omar radiyallahu anhu benn bis xam na bërëb boo xam ne dañ fay faral a jëfandikoo yu dul noonu benn bis mu bët kàppaatu kër ga du fekk ñuy jëf loola mu jàpp leen fas leen yéene mbugal teg leen li yoon santaane ci ñoom am sa benn waay bu ne ko nun tooñ nga mu ne ko man sama tooña mu ne ko benn suñu borom nee na waat lu buy tamit ne boobee yow jaaruloo ci suñu bunt bi dangaa tëj ñag bi ñaareel bi suñu borom nee na wala tëjee sa suuf bu leen reju te yow da nga noo reju ba xam ne moo ngi naan sàngara kon yooyu def nga lu araam Sidna Omar nag xamoon na ne bokk na si ñi gën a maadu ci doomu aadama yi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane mbedd mu Omar dugg mu génn mbedd mooma mu lañ leen di bàyyi sañetu leen a mbugal ndax loolu ñu wax noonu nga xam ne noonu lañ ko sante in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusiibu qawman bi jahaalatin bu ñu la waxee dara ci sa mbokkum jullit war nga koo boo benn li gën mooy gannaaw yow ndax boo koy jëlee ci yoon dafa am nga xam ne ki def lii def ci war léegi nag kenn amul autorité boo xam ne maanaam l'islam moo la jox nga sañ a yar wala nit ki nag boo ko sañul yar sañuloo li ñu ay mbiram kon li nga waroon a def bu dee loo xam ne lii du lor beneen jullit ngay jéem a fekk lor jooje rek lu dul ci boppam la rek lu yem ci moom bu ko jéem a laaj bu ko jéem a xam bàyyi koog boppam bàyyi koog boromam xam fekkee nag luy lor keneen la nga gëstu ba xam nga am na lu wér nga ne diw wattandikul xam naa nga fokk nañ ko naka noonu lañ sant jullit bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al mu'minu laa yulda'u fil juhri marratayni jullit aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan fett ko wala leneen mu génne ko di ko ca dugalaat mooy jullit dafa war a yeewu ñor farlu ànd ak xelam lu jóg yóbbaale ko bu lu ñu wax it mu gëm ko dal koy jëfe jullit dafa war a fu mu toll di delloo ci xelam ba mu gën a rafet
teeylu li muy def xam ko li muy wax mu xam ko ñu bañ ko mën a yóbbaale ci loo xam ne bu ëllëgee mu rëcc ko wala bu ko rëccuwul it dana ko rëcc bi ëllëg bu ko rëccuwul tey bu ñu jàngee ni ko baax xaal tamit yooyu yëpp ci buntu teggin la te teggin ni ko sëñ bi waxee rek lépp lu ne sàkku te jaaree ko ci ay teggin du ko am te daañu ko xañit ak texe sëñ Tuuba nag ni ñu ko waxoon ci alxuraan léegi rek lépp lu taalibe war a xam wax na ko mu dégg bind na ko gis ko mu ñu jàng ko lu bindul ci téere yi tomb na ko rëdd na ko li ko yàlla mayoon ci man digganteem ak boroomam ak sañ-sañ ci defar nit ak texeel ko ak jaarale ko yoon bi gën a wax nañ ko ba tàyyi da ngay déggati bu yàggee rek mu sax sa xol bu yàggee mu jëriñ la boo déggee tey wax di dugg la bala yàgg nga déggaat ko dana la gën a dugg ndànk ndax day dem ba mu dugg la dëgg day dem ba yow ci sa bopp lu nekk di la waar lu ne rek di la waar loo gis mu waar la nga jële nii Seydina Abu Hurayra ne yonent bi bàyyi wunu dem àlaxira ba dul bi ba nga xamee ne picc sax bu naawee ñu am ci ay xam-xam boo di delloo seen xel ci lu nekk boo ko faralee def rek yàlla dina la jox xam-xam boo xam ne doo ko jëlee ci téere te doo ko jàng kon nag ñu seet ci laaj yi rek ñu tontu ci ndax moom si ñu toll suñu sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke moom moo di laaj bi nee nañu lay nuyu bu baax di la ñaan gudd fan ak wér yaram ak kàttan ak yéen li nga xam ne moom nga am suñu borom may la kàttan maanaam nga mën koo jëfee suñu kaw jox képp mana gën a wax ñu ngi laaj ci jamono jii droit yi ñuy wax ci gone yi rawat na ñuy jàng alxuraan ñu bëgg ñu am droit mu ne loolu day laaj lu muy jur day laaj lu muy jur ak lan moo ci gis bi suñu droit bi ñuy woote jamono jii di ko tey du génn droit yi leen yàlla jox leen ko xañ bu ëllëgee da nga layoon leen ci kanam yàlla xaw di bokk na ci droit bi jiitu di jubboo leen ko tuddee tur yu baax turu lislaam boo ko tuddee bu ëllëgee kenn jébul bi waaw kon boo leen ko tuddee bu ëllëgee da ngeen lay ci kanamu yàlla te dana la yële ndax léegi tur dana jeexital ci nit mais ci sëñ bi waxee ci alqalbu fa xaddu kulli biman wa baana jahlan abu jahlin fa allamahu man istada fa atana saqa waqtima law kaana salima maqulin la salama wa qabla aljihadi la xar bin arab wajama lakinahu jarrahu nisfu min rada fa xaddu kulli musamman min suma sama kon nag nit ki ñu koy woowee xam ngeen nit buñ koy liggéey sax turam la ñuy fab kon xam ngeen ne tur ak jëmm ji am nañu lëkkoo kon tur biñ koy woowee dana am lu muy jeexital ci moom buñ ko tuddee tur woo xam ne du turu lislaam ba mu jeexital ci moom ak nam ko tuddee ak la mu jeexital ci moom lépp dana ko layoo ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala bu gis ci baax ñaareel droit yi sax dafa bari dama ciy wax rek leen nag ba noppi ak li nga xam ne moom la wax ne fa muy li muy juri ëllëg bu ma tee jàng alquran boo ko jàngul ndax am na ci droit boo ko jàngalul da ngeen ko layoo al qiyaam yarul islam itam boo ko yarul lu mën a mel bu ëllëgee da nga ci am bu fekkee ne dëng na te ñàkk yargee bàyyam ak ndeyam am nañ ci droit ndax ci lislaam moom li mu joxe ñaari waajur ba ba nit kii majeur te majeur mooy mu kàllaf te taklif nit ki dana ci àgg te xelam bu matu àgg te ba booba ñoo koy yéene bu fekkente ne nag gannaaw dañu ne yaay mooy lekkoon bi njëkk balay agsi ci baay moo tax loo xam ne lu baax rek fa nekk kenn xamul lu bon day baax rek droit yu xale yi bari na waaye liberté moom l'islam joxugu ko xale ndax yàgg do xale bu moomoon million
mu nekk ci sa kilifteef wala muy sa doom bu ko moom it doo ko jox ko joxee mu yàq ko xam nga ne kon dana ko def ci loo xam ne lii du ko jëriñ te dana ko lor te dana yàq xaalis bi gannaaw nag moom li mu amee nit lu mu gën a mën a am droit ci li mu moom bu xale bi moomee lii daf ko doon wala dara te yoon mayu la yoonu lislaam moom mayu la nga jox ko ko ndax xam nañ daf ko yàq ndax mënagul a yor dara xamagul dara ku xamagul dara da ngay amee droit yow xamuloo yoonu yar kenn yaragu la kenn jàngalegu la boo amee droit bi nan lañ ko définir xaw danañ koy mën a àtte xam droit bi lan la waaye liberté moom mënu cee bokk ndax liberté moom léegi bu fekkee ne xale bi nee na la am naa liberté mu dal di dem ca nguur ga yàqal leen lu bari yow mi bàyyi faaw ñu wala kooku kon man warul am liberté ndax bu amee liberté bu defee leneen moom ci boppam du doon responsable kon ki nga xam ne mooy responsable bu yàqee bu demee fii toj oto jàmbur dañu naan ana baayam ana yaayam ana kilifaam xale nag bu fekkente ne gannaaw lislaam moom dafa santaane nañ ko jaarale ci aw yoon nañ ko yar nañ ko jar ay yamba marijuana ñu ko xamul ñooñu man ne nag kenn yaru leen li muy jur liberté xale bu xamagul dara moom li muy jur mooy jaar ci yoonu seytaane lor boppam lor ay dëkkam lor képp ku mu jiitu nga xam ngeen ne ñi nga xam ne dañuy jaay ko jënd kii yooyu la yamba yooyu ñu ngi lor ñu ngi koy jaay di lor ñu ngi koy jënd di lor seen bopp di lor ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa misaal ne mbooloo dañu duggoon ci gaal nekk ci géej gi di tukki ñu dem ba mu yàgg ñu xuloo ba jubóotuñu ñu ne nañ séddoo kenn ku ne nañ la sa wàll woo xam ne doo ko weesu ñu daal di rëdd kenn ku nekk sa wàll ba ñu séddee ba noppi kenn daal di fa sawta di yett place am ñu ne ko yow looy def waaye mu ne yett sama place maa ko moom mu ne bu ñu wutee njàmbur ne am na liberté bàyyi ko ba mu yett ko ba mu fokk ñoom ñëppay soox ñoom ñëppay dee bu fekkee nag xam nañu li war ne liberté war na am fu mu yem ak moom gi mu moom ci biir warul def loo xam ne dana lor ñeneen ñu téye ci loxoom ñu mucc mu mucc adduna daal buñ bëggee jàmm di ci am kenn ku nekk loo war a am ko mel na nga war a mel moom la nga war a moom xale yi faw ñu yar leen ba ñu mat sëkk faw ñu yar leen jàngal leen jaar leen yoon bu boobaa nag ñu am droit islam nag li muy bañ lu lor mbindeef mu doon muy jullit muy ko dul jullit fépp nit ku dëng di lore te loolu lépp ñàkk a yaral dañ ne sax nag nit ñetti xaaj rek la benn xaaj bi ku leen yar ñu baax ku leen yarul ñu baax mooy yonent yi ak benn ñu néew ci nit ñi gën a bari ci nit ñi bu ñu leen yaree ñu jub bu ñu leen yarul ñu dëng ñenn ñu néew ñoo xam ne yar ak bañ yar nañ yemale moom dañuy dëng rek ñooñu itam bari wuñ kon ñi bari mooy ñi nga xam ne bu ñu leen yaree rek ñu jub bu ñu leen yarul bu ñu leen seen droit nag seen droit mooy ñu yar leen xale bi am na droit ci ñu yar ko ni mu amee droit ci ñu jàngal ko alxuraan bu dee doomu jullit ni mu amee droit ci ñu tuddee ko turu baax waxtu mu juddoo ni mu amee droit ci ñu dimbali ko teg ko ci yoon woo xam ne dina ci mën a amee wërsëgam ëllëg loo xam ne dana ko mën a teerloo droit yooyu la xale am ci lislaam moom la ko jox boo xamee ne nag xañ nañ ko ko mooy sàmmuñu ko aaruñu ko lu ñu wacc ko rek mu boy lu ko ci dal ëllëg kat xawma ci loi bu doomu aadama tërde waaye yoonu lislaam day bu ëllëgee dangeen ko layoo nga amee nga ko yar amee nga ko njàngal amee nga ko yee amee nga ko protection maanaam daal di ko aar di nga xam fu mu dem ak fu mu jógee lu mu dugg xam ko ñu muy àndal na nga leen seet ndax bari na ñu yàq ñoo xam ne ay àndandoo rek leen yàq bu fekkee nag dañoo bëgg a jox xale bi droit wu lu ko neex def ni ñu wàcce kon bi ñu séddoo gaal gi ci fab sawtaam moom palaatam ñu bàyyi ko mu yegg li ciy juddoo ci ñun ñëpp lay dellu si ci ñëpp lay dellu si kon ci gàttal nga waxtaan ci ay bi
يا أيها النبي صلى الله عليه وسلم وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يزين وكان الله غفورا رحيما. ay bi daal bëgg na nga waxtaan ci ndaxte jamono jii maanaam code mi daal doy na waar lool. Abdul Ahad Mbaye dara na bokk leen waaye ko mën a ko ni tay bu ñu dina ale ñu jël bi la tay ñu na fala yu leer kan nga wax leer na jigéen moom dañ ko dañu ne lu dul kanamam ak ñu gis de wa ci bu jara awra la ci moom dañu waxoon ne waxte alquran nee na wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa nit nga xam ne jëf na bàkkaaru li mu war a muuru ko ba noppi fexe ba keneen ku ko warul woon a xool kon ndaxte ni mu ko muuru la tax mu xool ko ñaari bàkkaar yëpp mu keeka dana am bàkkaaru xool moom waaye ki nga xam ne moo muuru dana am bàkkaaru képp ku xool ak bàkkaaru ñàkk muur mooy lu diis dëgg la adduna moom yu bari addunaa koy indi waaye adduna yi ni mu koy indi adduna du kenn lu dul nit ñi li tax ñu ne man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati naka noonu mën a am ñu ne sànn sunnatan sayyi'atan bi nga xamee ne ñun ñëpp àndandoo nañ ci di sol yére yu gàtt léegi ku juddooti da ngay daal dem ci loolu rek kon nag muy musiba moo xam ne du dagal mukk ndax fii beneen yonent ñëwul jëleen alquran ñëw daganal ko araam te araam gi mbugal lañ ci digee moo xam ne ko def mbugal moom lañ lay teg ndax li feeñ lépp te warul a feeñ dañ koy ñaas buñ ko dëggul ñaas ko buñ la baalul bu ko defee keneen roy ki ko njëkk a def ki ko roy moom it day am bàkkaaru ki ko roy kooku ba nga xam ne adduna bépp maa mbir ñëpp daje nañ ci nag bu boobaa nag nga xam ne kon ñëppay bokk bàkkaar bépp bàkkaar boobu nag gannaaw du yem ci jigéen ñi ko def rek day yem ci góor ñi ko gis ndax lu xaraama gis ji góor gi sax moom am na luñ ko may nee ñu walaysa fi nazarati loola bi xayri taamudin xarajin xool bu njëkk bi nga xam ne teyuloo ko waaye bi nga ko gisee rek da ngaa walbati ko amul bàkkaar waaye boo delloo xoolaat da nga am bàkkaar loolu lépp lu ma ko yóbbee nag ñu mu yóbbee musiba yëpp rek moo di tubaab yi dañ ko wax tubaab yi ndax réew mi waa réew mi biñ ci nekkee ñoom amoon nañu seen aada bopp aada yëpp ñu ngi tàmbali di ko dindi di ko wàcc ba mu ngi bëgg a jeex amoon nañu seen colin amoon seen waxit am seen i defin am seen aada yu bari yoo xam ne ci ñàkk xam ci complexe ci bëgg àdduna ci ñàkk fayda mooy li ma waxoon sànq ne jullit dañ koo sant muy ku ñor kuy settantal li muy def lu muy def na ko xam li nga bi nga xam ne njëkk nañoo découvrir ay produits chimiques yoo xam ne jubluwuñ ci woon loolu booba dañu daan tànne maanaam der yi ñu daan sëbëj di ko sëbëj ba mu nooy dindi karaw gi ci Amérique gang yi ñu daan sol booba ay jaam yi nit ku ñuul yi ñoo ko daan jamonoon ak di ko fete jaget bi ngeen di solal bés yi ak gang bi léeg-léeg kii di xëccu ndox moomu di laal seen loxo mu mujj weex dal mel na yaramu tubaab tubaab yi daal leen wax ne leen léegi kay gannaaw découvrir nañu lii mën nañoo changer seen der ba ngeen weex mel na ñun xam loolu lépp ni mu gën a xam boppam xam ne mënula jàllale boppam jafe-jafe yooyu yëpp ba àgg mu bàyyi àdduna bàyyi lépp ngir mucc si ñooñu ba àgg ci boromam wala ba dem àjjana ndax taalibe ñetti xeeti taalibe la taalibe bi nga xam ne dañoo bindoon dañ ko bindoon ci safara mu war a dem safara nga xam ne bu jébbalu ñu buddi gëttam ca safara du dem àjjana kooku mucc lay mucc taalibe bi nga xam ne bindoon nañ ko ci àjjana ba noppi waaye barke lay mucc taalibe bi nga xam ne suñu borom bindoon na ko ci àjjana jox na ko barke ba noppi ku ko àggale ci boromam lay mucc duñu benn waaye taalibe bi ni muy mel day judduwaat nii yoon ci Yàlla Isaa waxte ne ku judduwul ñaari yoon doo dugg ci malakuutu samaawaat yi
dund ñaari yoon mooy amaat beneen bàyyi bi juróon sa yaram léegi da ngay am bàyyi bu jur sa roo loolu ni ñu koy amee moo di wàcc nga lépp adduna ak àllaaxira wàcc na ko léegi bëggatoo lu dul yàlla dañu wax ne Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamee ne dañoo fitnaal xam nga sëñ bi daal dañu fitnaal léegi ba mu soppeeku ndax bañ ñu ak dem dégg naa mu rëdd dund ne ku jéggal ñuy dem safara Cheikh Ibrahima Fall jéggi ko daal yàq ci moom mu ne ko lu tax ma ne ku jéggal ñuy dem safara nga jégg ko mu ne man xaw ma safara faaliwu ma safara man yow laa bëgg foo nekk ba fekk la yow dong lu gàtt murid saa def noonu lay mel murid saa def kon day bàyyi lim ne murid bu yàlla la na ma te dëgg na ci moom la salaat moom la invité aw maram benn mu jàng sax suñu borom jënd ni dara moomu ko nag moom it ndax dara amul ci moom wàll boo déggee ñu ne sëñ bi wax na ko wakun la day may wakun la da seexi ko may ci wu daa bàyyi la day xaar ñu tam kafe na nga nekk boo nekk ci sa kanam sëriñ nga mel ne néew boobu nga xam ne mu ngi nekk ci kanam ki koy sang teggin yi mat yi nga xam ne waxul sax jël na say cër yi moom teggin yi zahir yi lay sàmmoonteel mooy bul reer bul xàqtaay bul ko jàkk di ko xool bul di gerte fu nekk bul di yëngal say cër bul di wal di ko yarute boobu ñu la sant ci cër yi yarute gi tax ñuy wax ci xol bi la nekk sa xol bu ci xalaat lu araam ndax jëmm joo xam ne xolam dafa nekk ci xadratul malakut nga xam ne sell boo xam ne benn tomb buy liru gàkk sori na ko te mënatu ca dugg tàggoon nag gàkk ba faw yow boo nekk ci kanamu kooku nga xam ne fu sa xol toll day daal di reflété ci xolam pour maanaam boo xalaatee loo xam ne lii ak mooy la wala lu jëm ci àdduna la yaa ngi koy gêné ñett nga koy teggin te loolu daf koy lor te yow daf lay lor nga mel ne néew mooy doo xalaatati amatoo xalaat amu sëriñ bi yaa ngi xalaat sa doom wala yaa ngi xalaat sa alal ni xolam bi leere nekk te alamul amri alal jooju nga xam ne moom nga moo nekk sa xel daal di taxaw sa digganteeg moom fat leer yi waroon na dugg ci sa xol nekkatoo comme néew bi nga xam ne mu ngi nekk ci kanamu ki koy sang boo xalaatee lu ñaaw bu ñu jàngee taarix maanaam histoire suufi yoon yi benn suufi boo xam ne dafa dugg ci yoonu tasawuf tuub na ba bàyyi lim daan def lépp ñëw benn bis ziyaare sëriñam xelam dem ci benn bis lu mu jotee benn jigéen nag ci xelam ne yar rek sëriñ bi ne ko xanaa doo rus jëmal dem buñ ñëwati ci man mukk di indi ay salte ak i bu bon li ngay xalaat xasoo na ma xet boo xam ne yor nga ma kon nit nga xam ne xolam dafa nekk ci xadra ba boo toogee ci moom na nga war a yaroo ci xadra ba nga war a yaroo ci moom boo bëggee jëriñoo mooy bokkul la da seeti que may tin wudaa bayna yaday xaasiri tam tafa bokk na ci kon teggii ni baatin ci taalibe bi fekkente ne mu ngi ziyaare ci sëriñam na tuub ak baaxam nag dana la wàll waaye doon na sirru bi moom lu diis la na ngeen niroo xol na ngeen niroo deret na ngeen niroo ay xalaat yi na ngeen bokk ñaari jikko ñi muñ na ngeen ko bokk ak maanaam bëgg yàlla su ko defee mën nga koo daal di doon wax mu fay jóge ndax leer moom boo ko dëkkalee fu mu dëkkul moo gën a fii ci àdduna day foñ dootoo ko am maanaam bu la sëriñ bi ubbee joxe fat ko nga am leeram nga ne jóor wala nga ne man maa jaamu yàlla ba am ko leer ga dem na dootoo ko gis dootoo ko jéem te dootoo ko amati mukk kon nag la delluwaatal laaj bi tax ba ma liggéey foofu nan nga ko waxee wala si bu dee imaam ndax dañ ne jiite moom mu ngi xaw a da nga ne ramu bu ko sit te rek dafa dafa ne su ko bëgg bëgg ki nga xam ne da koy jiite ay nit te sit ko mu di jàpp yàlla nag bu fekkee ne ci séenoo ñàkkat ni kii sit la ki jiite ko bu kooku obligé daal koy jiite kooku moom rëbb nañ ko ki jiite moom xamul lu baax mun lu baax ndax bëgg nañu ndax gannaaw jiite dañu mel ne dañu ne ramu la ndax bu ñu baalee ilimaan ji baal ñu topp si moom ñu ci nopp si yoon yëpp te am yoo xam ne bàcc nga am ci yoo xam ne saahir la bu fekkee ne nit ki moom daal naw nga ko ci diineem mën nga koy jiite bu fekkee nag am nag ay weddi yoo xam ne nag ku ko def
am nañu dootu leen mën a jiite ndax am na wedd yoo xam ne moom ndax wax nañ ko boo ko seetee mais ku weddi xutba ak ñu mel ne ku weddi yonent te ku weddi yonent moom dootu jullit loolu kon donc tawafu kulli man alayhi an tara inda ilahi wa nabi ishtara maanaam nga sàmmal ma juróom-ñetti at soo ko matalee fukk nag mu ne waxaale woowu maanaam daal moom mënta dugg boppam maanaam soo sàmmalee juróom-ñetti at waaye soo ko matalee fukk ndax dee nga waxaale ñaare maanaam kii jënd maanaam mën nañ ne mooy wàññi waaye ki nga xam ne mooy nite soo ko defaree juróom-ñetti waaye soo ko matalee fukk day daal loolu la bëgg nga leeral waaw Moussa alayhi salaatu wasalaam ne bi mu ñëwee Madiana ci yonent Yàlla Shuayb fekk mu jóge Misra ci bañ koy waajee rek kër yónnee gu ko waaye yonent xam nga ne maasum la ci lu jiitu nubuwa gi ak bu nubuwa gi ñëwee Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu fekkee ñaari doomu yonent Yàlla bu xool xista boobu ñëw na ci alxuraan soxla ñu di ci jaar ndax kenn ci ñoom ñaar moo proposé bàyyam Shuayb bu mu may ko Moussa léegi nag ki nga xam ne moom mooy maye soxna wala soxna si boppam sañ ne boo mayee nangam ñu sëy ki nga xam ne mooy kilifa gi nag moom it bu nee nangam yonte Yàlla Shuayb bu nag dal di wax yonte Yàlla Moussa ala anta inni urid an ankihaka ihda ibnatayya haatayni ala an ta'jurani thamaaniya hijaj kon foofu waxaale ñu dog na foofu thamaaniya hijaj li ci def moom bu ko neexee def bu ko naqaree bu ko neex ba bàyyi maanaam bu ko defee rek dana ko gën a neex waaye boobu duuma awul ana soq aleyka bëgguma la ne fukk la ngir muy kii ci yow ma ne waaye ñaari at ci def daal boo mënee defal boo mënul bàyyi du ma la ci fikk bëgguma daal tiisal la ci boo ma xamalee daal juróom-ñetti at may naa la ko su ko xamalee juróom-ñetti at kon jeex na la ñu waxante woon jeex na bu Moussa nag ci boppam bëggee nag lu neex Shuayb bu ndax yonent la te nekkoon na ci këram dina ko lu baax mu seet boppam xam ne kat ñaari at yow def ko du ko fi wàññi dara bu ko defee mu neex Shuayb bu fekkee ne rek defu ko mu xam ne mënu ko Shuayb moom tegu ko ndax waa ur gaara soxaale te dafa ne ko alantaji ni sama jigéen kon Moussa juróom-ñetti at yi moom charte la kon ci ñu may ko doom ji ñaari at yi moom Moussa bil xiyaari mooy tànn lu ko ci soob mu def ko kooku li ñuy wax taarib mooy gaaral loo xam ne bëgg nga ko waaye mën nga koo imposer nit ki bu la ko mayee ci boppam alhamdulilah mu gën laa neex waaye bu la ko may nit dara du ko ci fekk te itam obligé wu la ci maanaam ñu bi daal boo ma ko sàmmalee may naa la ko boo ci tegee ñaari at itam alhamdulilah ndax man aw ma ko ma sàmmal mag laa ñii ne sax am na ñoo xam ne daaw doon gis li ñuy wax gumba loolu itam téere yi wala nañ ci ba tey ndax am na ñoo xam ne boole nañ ci charte ñu boole du gumba waaye loolu daal wóorul ndax indi nañu yàqu ko waaye yàqu ba xam nañ ne affaire gumba boobu ñuy wax amul woon ndax bi ñu yoon ci yàlla yi ko di ko sànq téere yi firee way naa la laaj si naa raïfan ñu ne ay bariran yoon ci yàlla Shuayb ne daawul gis saxul ñu ko wax dëgguñu ko ci lu wéré waaye comme bu fekkee ne Shuayb bu bëtam nekkoon na ku woyeeku gis itam da nga xam ne itam mag la booba mag la trop amul ku ko sàmmal bu ko Moussa mayee ñaari at dana ko neex noonu rek la ko gaaral daf ko gaaral daal loo xam ne bu la neexee bu la neex bàyyi waaye charte daal mooy juróom-ñetti at yi mooy ma ci tegalee juróom-ñetti at baax na ñaari at baax na waaye ba di dem boobu demul daana so bu ko neexoon mën ko ne fukki at laa la koy may waaye ko waaw fii moom it day laaj ñeexul ak moom nee day laaj nee na xew-xew bi nga xam ne wala boog waxtaan bi nga xam ne dañ ko doon waxtaan ci gis te mu amoon mooy jëm diggante am tasaw bi fa nekkoon mu ne loolu lan moo ci doon position suñu tubaab maanaam ban position la ko taxawoo waxul leeral waxtaan yi ci lan ngeen doon masala xadisu taati ci Mauritanie bayna ulama ahli tasawuf maa huwa mawqif Cheikh Ahmad al Khadim bi dalik loolu rek la bind loolu dina xam ci nga xam waaye nag am na xam na ne am na loo xam ne bindoon nañ ko ci di ko ci laaj te mooy
loolu du fatan ak Ahmadu ibn Hanbal mu ne dañ doon waxtaan ci inna laa maana waaw kay waaw mu ne ci lañu leer daal maanaam position bi nga xam ne suñ waaw maa ji suñu borom di wax ci alquran laa yakun min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala akthara illaa huwa ma'ahum inna allaha ma'a as-saabiriin inna allaha ma'a du fekk Limaamu Sanusi wax ci ay bari Limaamu Xasaali wax ci Cheikh Ahmed Tidiane wax ci ñoom ñett kenn ku ci nekk am na ci wax bi nga xamee ne nag Ibnu Hanbal ak du fatan werante nañ ci kii indi wax ci Ahmed Tidiane kii indi wax Limaamu Xasaali waa ji nga xam ne moo indi wax ci Limaamu Xasaali wax kii indi wax ci Ahmed Tidiane ne ko li nga wax amul ndax Xasaali nee na nangam kii ne ko li ma wax am na ndax si Ahmed Tidiane ko wax Limaamu Sanusi nangam la wax bi nga xamee ne bind nañu sëñ bi ci boppam bi mu tàmbalee tontu dafa ne aji bind ci xaraf yi bi mu tàmbalee bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dox na ba ak moom ne ko Xasaali Sanusi Tijaani wuute wuñu ñeneen a wuute waaye ñoom wuute wuñu ñoom kenn ku ci nekk da ngaa wàcc nit ñi seen wàcc waaye maanaam la fa seen xam-xam yam ña nga doon wax ak fa nga wax sëñ Tuubaa nag teg ca ne suñu borom na mu àndee bindeef yi wax la ci tawxiid wax la ju diis du mat a wattandiku ndax ku xamul jëmmi suñu borom ja na mu mel doo xam ne ci loo mu nekkee mbindeef yi te wax ci tawxiid dafay xatar yoo xam ne lu mat a wat loolu rek la lu mat a wattandiku noonu mu waxee ne wax ci tawxiid xatar la am Xasaali noonu la ko waxee ne li tax borom xam-xame aarifoon yi dëgg-dëgg lu tax ñu ragal firi alquran ragal itam xuus ci tawxiid ci wax yu mel noonu waxtaan naa ko ay yoon nit ki bu tolloo ci sukuraat jëfam yëpp ay teew yu baax ak yu bon ak pas-pasam ak idaam li mu façon ci yàlla nag nga xam ne moo gën a garaaw moo gën a baax te moom moo gën a garaaw jëf ndax jëf mën nañ koo balee waaye tawxiid moom lu doy doy waar la bu fekkee ne nit ki pas-pasam teew na ci kanamam mu xool ne moom kat ni mu fi mu teewoon suñu borom ñëwul foofa te tooñ na te def na lu garaaw blasphème la bu réeré crime de lèse-majesté la danañ daal di tiit ñaaw yott ci boppam te suñu borom mu ngi tollu jaam bi fam ko jortoo rek bu fekkee ne ñaaw na jot ci boppam bokk na mu rek ci ñaaw jot boobu mu ñaaw jot ci boppam suñu borom toll ko foofee na mu xalaatee woon ne du mucc suñu borom féete ko foofu du mucc loolu moo waral danger bu mag boobu Sëñ Tuubaa teg ci ne wax ci tawxiid ku si ci loo xamul day indi mujj gu ñaaw day nit ki sax ngëmu nit ki sarax dana wétti nit ki ci bàmmeelam ndax nit ki ci bàmmeelam dana wéet wéetaay boo xam ne ndax roo bu génnee ci jëmm ji yi mu bëggoon ci adduna yëpp ak yi mu daan mébét ak yi mu daan toppatoo ak yi mu bëggoon bu génnee day wéet boo xam ne ñaar day wër loolu di ko seet fu mu koy gisee te ñàkkay si gi mu koy ñàkkay si ak coono yi muy sonn ak naqar woowu muy am ndax ñàkkay si loolu mooy mbugal mi njëkk naqar woowu sarax dana ko dindi dana ko wéet googu muy wéet dem ndax li mu bëggoon lépp gisatu ci dara gisatul lu dul malaaka gisatul doomu aadama gisatul dara wéet boobu nga xam ne moom lay wéet ba nga xam ne bokk na ci mbugal yu gën a metti sarax dana ko fonk li muy tam kat dafa bari yoo xam ne yéen sarax dana ko fonk kon sarax bu fekkee ne may ngir yàlla ngiru bokk taxaw na taxawaayu sarax moom it am na lool addiya nag moo ëpp doole ki ñuy jox addiya toujours moo ko ki ñuy jox addiya ni mu gënee ki ñuy sarax rek noonu la addiya bi ëppee doole sarax ndax addiya bi sax bi yaa ngi jox nit ki nga xam ne da nga koy dimbali ngir wattu rek ngir yàlla ki nga xam ne nag li nga koy da nga yëkkati jox ko li nga koy jox dafa wax nañ ko ay yoon ne ki ñu jox addiya bi fu mu dugal addiya bi falaa xolu ki ko jox addiya bi di nekk parce que bu fekkee ne daf koo def ci mbiru wetu àdduna xolu ki joxe addiya bi ci àdduna rek lay nekk fekkee ne daf koo def ci yàlla xolu ki joxe addiya bi ci yàlla rek lay nekk fekkee ne daf koy jëndee kaamil alxuraan ki la joxe addiya bi ci alxuraan rek la xelam nekk ba noonu nga xam ne kon kii jox addiya moom mën na fàttali nit ki ko jox addiya ci loolu moo nekk tuyaaba ji nga xam ne moom la am ci bu saraxee woon lii daañu ko ful téeméeri yoon bu ko joxee addiya ba noppi ki muy jox addiya bu fekkee ne ku yeyoo addiya dëgg la waxuma ne mu yeyoo ko ngir doon na diw
dafa xam nga li ma wax waaye bu fekkee ne maanaam ki nga xam ne mooy sëriñ bi ci boppam nga xam ne moo tax ñuy joxe addiya moom mën na daal di dégg nga ci addiya bi nga ko jox mën na cee daal di xeet mën na cee daal di fa tëjal bunti safara yi mën na cee daal di xeeti mel dindi itam ci bàmmeel mën na la ci yooyu yëpp yàlla may na ko ndax suñu borom kooku sax day bunti boo xam ne buñ ci duggee dana xool waaye li yàlla maye bari na suñu borom dafa maye na lu bari waa ju baax mën naa gis ci lawx lu maxfuus turu taalibe mu bind ko ci ku fexewu maanaam mu sotti ko maanaam far ko bind ko feneen mu ne ndax loolu mën naa ne loolu moom tontu lu gàtt la wax nañ ko waaw mu ngi ci téere yi loolu ngi ci fekk dégg nga kat gis nga bi seetal ir waaw na dégg bu ñu Cheikh Ahmad Lamine Diop dara nee na sëñ bi wax na ne ñi nga xam ne dañoo aju ci man ñëpp bu ñu aju woon ci man dem safara loolu kay leer na bu ñu aju woon ci man dem safara mooy mu ñëw ngir xàtt bi mooy nee na wuute bi nga xam ne moo amoon ci saaba yi ñu demee diggante ànd ak Muawiya maanaam seen diggante nee na lu bari ci jullit yi dañ koy ñaawlu maanaam di am koo xam ne moom lañ ci faral wala koo xam ne moom lañ ci gënalunte di tegtooroo ka ca def mu ne te Sëriñ Tuubaa wax ne ñooñu ñëpp l'islam moo leen taxaw a jóg xëy na seytaane moo dox seen diggante waaye l'islam moo leen taxaw a jóg ba lu ñuy wax ci ñoom lay doon lu rafet mu ne loolu nag ndax wërta jine maanaam ci jamono ji ñu toll ak ñi fi nit dina ñëpp ñuy waxtaan ba erreur yu bari yu demee noonu bañ a am mu ne loolu daal lay sàkku ak nit war na ndax di nga daf ci bari yoo xam ne mu arrikoon yi ñooy exagéré di ci yokk lu bari am na ay erreur yu commettre yu bari gannaaw loolu itam israiliyaat yi bari na israiliyaat du ci ak yi loo xam ne rek dégg ci yonent yi waa Israël ñoo koy nekk wala yooyu dafa dugg ci bari ndax am na ñu tuub ñoo ko wane woon ak tuub te tuub ñu xam ngeen ne am na ñu daan sos ay xadis naan yonent bi ko wax la xam nga ne Abdul Karim ibn Abi Rawja keroog bi ñu koy rey ngir sos xadis dal nay wax ne sos naa 4 junni xadis yoo xam ne daganal naa ca araamal naa ca dugal ko ci biir téere yi jullit ñi xam ngeen ne kon ñi woote jullit bari na lu ñu wax te lu demee noonu léegi Seydina Ousmane moom waxuñu ko xam ngeen islam bi mu fi jógee la fitna al fitnatul kubra bi mu fi jógee la am xëy na reyinam liñ ko rey ak ñi ko rey mooy jur wuute boobu wuute bi li ko gën a garaawal mooy xawaarij yi mu'tazile yi chia yi pour xawaarij yi ñoom wedd nañu kilifa yooyu yëpp muy Sidna Ali muy Sidna Muawiya muy Sidna Omar ibn As ñoom ñëpp la ñu teg ñu réer ñu dëng ñoo xam ne àddina lañ doon xëccoo wala iyaazu billahi ne yàlla musal ci loolu naka noonu chia yoon yi ñoom it gëm nañu Sidna Ali ba yokk yu bari yoo xam ne amul moo tax dina indi seen xel rek ñoom it ne dañuy mutu maandu dal di ne ñoom ñett gannaaw bokkuñu xalaat am na ci ñu nekk ci dëgg am na ci ñu nekk ci leen ndax dëgg bi genn la ba dem ba àgg ci ne ñoom ñett bu ñu bokkee seede dara daanu ko wéyal ndax nitu dëgg ngi ci ñoom xam nañ ne fukki la gis ñoom waaye bu fekkee ne teqali ko dañ ki wax li ki wax li dañuy wàcc ñëpp ndax xamuñu ki ci dëgg maanaam ki ci du nitu dëgg yoo xam nga loolu lépp nag ak ñeme la ak dëng ak ñàkk xam ormay saxaaba yi ndax bépp nit bu gisoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko rek nit ku jub la koo xam ne ñoom suñu borom fépp ci boppam moo leen seedal laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma taquluna ila axiri booy seedee sax même risalatuna bi Zaydin bii da nga gis ñu ne war na ci jullit bu ne war lu war mooy farata loo xam ne ku deful am bàkkaar ñoom ñëpp ñu di leen génne dem jaarati ci génn waaye sàkk leen dem jaarati ci ñu waaye ndax ñoom ñëpp ñu doon wut dëgg yi ndax mu tëjit lañu mu tëjit nag benn mu nekk muxta wala musib maanaam benn mu juum benn mu jaar ci dëgg gi bu jaaree ci dëgg bi yàlla xéwale na ko ñaari yoon bu fekkente ne nag dafa jàdd muy juum ku dul yàlla dana juum bu juumee dana am benn yoon wut dëgg ngir yàlla muy Muawiya muy Amr ibn al-As ñoom ñëpp nit yàlla la ñoo xam ne darajee saxaaba yi lañ am te darajee saxaaba yu kawe na lool kon mooy wax nañ ne saxaaba yi ak ñi dul saxaaba
seen wuute bi mel ne picc mooy yi ñuy wax përintaan picc moom ñu daa xam naa ci picc yi ak melantaan bi dox suuf ñu gën a gaawante saxaaba yi Sayyidina Ali radiyallahu anhu ku nekk xam na ne xalifa bu dëgg la bu ne woon ci dëgg nekk bi nekk ci dëgg moo di saxaaba yu mag yi jaayante woon ak Abubakar ak Omar ak Usmaan jaayante nañoo moom ah Seydina Talha ak Seydina Zubayr ñoom ñii Seydina Talha njëkk a jaayante ak moom Seydina Zubayr tegu ci barab ñu ànd daw dem Medina fekkee Seydina ñu ànd daw dem Medina fekkee Seydina Aïcha radiyallahu anha dal ne ko ñun kat dañoo jaay te fekk dañ ñoo forcé jaay ci yàlla nit yi nanga mu ci nangam waaye ñi gën a am solo ci saxaaba yi yëpp daal ñetti saxaaba yëpp am solo maanaam saxaaba yëpp daal jaayante woon nañoo ñi nga xam ne gannaaw bi lañu dund Muawiya kii la woon gouverneur la woon boo xam ne Sidna Usmaan ko yóbbu woon Syrie Sham mu nekk Muawiya ci boppam ni mu gisee moo di jullit ñëpp war a dajaloo jaayante Sidna Ali ñi jaayante woon ak ñee ku ñu jaayante da wér na wax na dëgg Muawiya bi mu bëggee nax Sidna Ali mu ko mën a politique la woon bindee leetar ne Muawiya dee na ne moom boppam dee na Sidna Ali bu mu koy gën a doomu Hind deewul balaa dee dana moom fii ma taxaw ba ko Muawiya déggee nga xam ne Sidna Ali lu wax na ci dëgg la booba la daal di gën a yaay bi gëm nañ ne dana am xilaafa bi waaye moom dafa taawil def ijtihaad juum na suñu borom baal na ko Sidna Ali mu ngi ci dëgg suñu borom nattu na ko matalewul jóge ci Amar ibn al-As wootewul xilaafa dafa àndoon ak Muawiya kon àtte Muawiya la amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne bi yonent bi ci Seydina Xuseyn bu mu jógee tey woote xilaafa gi Yazid ibn Muawiya ci xilaafaam lañ ko rey biñ ko reyee dafa biñ indee bopp bi dafa ne kii de xam moo ko juumloo ndax mel ne jàngul qul allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa suñu borom waxul ci alquran ne ki gën mooy nit jullit ñi dafa wax ne nguur ki ko soob la koy jox di ko nangoo ci ko soob di ko jox ko soob xam ne kon ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax Muawiya yaa Muawiya iza malakta fa ahsin waxtu woo moomee nga xetal yooyu yëpp tax ak waxi si daal yëpp tax Muawiya daal di xam gëm ne moom kon moo war a nekk xalifa te mooy nekk xalifa loolu la doon daw waaye ñun ñëpp kenn ku ci nekk liggéeyal lislaam moo la taxoon di xëccoo loolu jàpp ne boo ko yoree da nga am tiyaaba yu bari ndax ki nga xam ne mooy yilif jullit ñi yoonu jullit tolloowul ak yoonu ñu mu yilif ndax mbooloo la yilif yoonu kooram tolloowul ak yoonu ñu ci def yoonu naafilaam wala saraxeem wala asakaam tolloowul ak yoonu ñu ci def kenn ku ci nekk bëgg ko Seydina Ali moo doon xalifa bi bu fi jógee Muawiya munóo yi maanaam buur yi ci ñoom la daje ba Banu Umayya jeex Banu Abbas tënn si ba ñu àgg si ak moom andi kon ñi nga xam ne nag ñooy wax dañuy wax lu leen alal di wax lu leen di lakk saxaaba yi kenn waru la wax ci ñoom lu dul la gën a rafet ndax dañoo ñàkk ci lislaam ba lislaam taxaw kuy jaamu yàlla ñoo tax gannaaw yàlla ndax ñoo xeexal lislaam ba mu taxaw bu ñu war ak ñoom kenn du julli kenn du war ne kenn du xam lu lislaam ndax booba ñëpp yi am nañu kàttan te taxawoon nañ ci for lislaam kon ñoom ñëpp am nañ leen njukkal lu rëy te itam ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom bi mu ko tànnee daf ko tànnal ay gaay kon ñooñu mu ko tànnal wax ci ñoom lenn loo xam ne du li gën a rafet bakkaaram kenn mënu koo xiyaas ndax am na benn kenn ci saxaaba yi ku génn si ne man dama génn Sidna Ali ak Sidna Muawiya ñu nekk si benn néeg ñu di leen àtte yàggul Sidna Ali dal di génn ne wa rabbil kaabati qad qudiya lii giñ naa ci borom kaaba gi ne jox nañ ma dëgg Muawiya ba ca kanam mu génn ne giñ naa ci borom kaaba gi ne baal nañ ma jéggal si beneen ban wax ko léegi guddi kon kat ñu wax bu tanto bi nag ñu jéggal dañ loolu la def ko nekk wax ñu ñaata la wax ñu ñaata la xam na waaw bari la baax na kon nag bu ñu àggee rek waaw tànnal ba bu la gën a neex ñu wax rek wala ñaar boobu man ma gàtt
mbaax kon ma gàtt benn bi ci dafay wax ne dafay laaj ndax leeru yàlla am na ay mandarga yu koy xàmmee ci leeru yàlla ndax am na ay mandarga yu koy xàmmee ci nit leeru yàlla am na ñoo xam ne am nañu mandarga ñu koy xàmmee ci nit waaye du ñëpp a koy xàmmee ci nit beneen bi xol bu leer moom bu dajee xol bu leer waaye beneen bi mooy ndax barsa maanaam ndax barsa am na gaaw yi buñ faatoo buñ fa tëdd ndax dañuy dem àjjana mu ne ndax tey buñ fa demee bu fekkee ne loolu am ndax seeni mbir bu boobaa suñu borom dana ko leeral wala déet dana leeral lan maanaam seeni mbir waaw wane seen daraja daal ku dul tëdd ba tax moom amul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom mooy nekk sa njaw waxtaan la waaye bërëb ba du ko àttan day wëndeelu ci àddina bi moom dana dem fu nekk ñeneen ñi am nañu am maqaama yi di wëndeelu fu nekk itam waaye ba tax moom ñu ngi tekkee aw dikk diggante àdduna ak waaw li ci diggante bi rek mooy ba tax kon képp ku fi jógee yaa ngi ba tax ba ci xeet bi nga xam ne suñu borom fegal na ko dee nga xam ne maanaam ci misaal ni ñu gisee ne mel na ne ruu gi nekk ci ba mu jógee ni nga xamee ne kuy dee da ngay mel ne ku wàcc ca kaw garab ga wàcc ci suuf ñoom buñ fi jógee day mel ne ku jóge ci suuf dem teg su gën a njolaxtane nga xam ne daanaka kon dee amul beneen dund bu yokk ci dund gi woon bu ko gën a màgg moo am nga xam ne ni seen ruu leere woon loolu ñuy wax dee ni nit ñi gisee ne dee rek ñoom buñ ko seen leeru ruu day fulandi koo xam ne dund koo xam ne buñ ko xiyaatee ci bi ñuy dund bi ñu nekk ci àdduna dund yoon léegi dañuy soog a dund ba ci ñooñu sax ba tax rek la ñuy nekk dara kenn mun la moom ba tax moom amul semaine bi ko mën a teggee amul ñi nga xam ne itam moom dana sax suñu borom dana feeñal seen daal mooy seen daraja daal ñi nga xam ne maanaam dafa doon laaj ndax ñooñu dana am ñoo xam ne duñu tëdd barsax waaw maanaam dañuy dem àjjana rek waaw gannaaw laaj boobu amul pour tëdd barsax ñeneen laaj bi day picc yu wert yoo xam ne dañuy far ci dëri àjjana ba ngoon ñu dem ci kaw aras fanaan fa di delluwaat waaye ba tey ñu ngi si barsax ndax ubbeeguñu àjjana ji nga xam ne mooy àjjana ji nga xam ne ñooy jaamu ñooy tax yi ëllëg buñu àttee ba noppi kenn ñu dugg loolu ñëwagul ñoom ñu dugg ñu ñi nga xam ne nag ba tey borom dara yooyu suñu borom yowmal xiyaam gaa yi yàlla yooyu yëpp li nga xam ne lépp dañ koy nëbbu buñ ci feeñalee benn tëpp fekk na benn tëpp sunguf la ñu wane ci magasin yi sëriñ yoo xam ne kenn xamul nu mu toll keroog rek la ñëpp rek di feeñal la ñu amoon lépp keroog mooy gisu sañte bi keroog mooy gisu wanu bi keroog la ñuy ku nekk di xam nag sa morom fu mu nekkee ak ku nekk na mu mel ak ci gënoon ak ci gënoon bu keroogee lañ ko xam bu keroogee ñëpp la ñuy gis seen daraja ñëpp la ñuy xam seen daraja waaw kii moom neen dafay laaj nee na dafa gis ne maanaam nit ñu baax ñëpp ci ay jigéen ñu baax lañu jaar wàcc waaw nee na tey xam na gis na dégg na maanaam jigéen ñu baax nañu am na ñu ci gis am na ñu mu dégg yoon wa ñu jaaroon nee na moom mu jël exemple ci soxna fi mu yor ak yeneen soxna yu bari yu nekk ci réew mi te jaaruñu ca foofee te kenn ku nekk muy góor bu ne doom bi baax na bëgg doom ji nga bëgg mu ne muy laaj maanaam loolu maanaam yan xalaat nga ci joxe ndax ñooñu da maanaam seen méthode moom suñu borom mën na ko jaar boo xam ne ci moom daanaka ajuwul ci farloom bind lay doon ci bindam dafa am ci bindam boo xam ne moom yàlla ko bëgg rek moom attan maanaam dafa am lu mu attan ku nekk ak sa kattan la ci jigéen yi ci ni leen yàlla bindee bu fekkee nag nit la ko farlu ci gën a sell moom dañ koy tànnal moom wala ñu gën a sell bi suñu borom gën a fonk gën a sell moom dañ koy tànnal moom ci ku sell rek lay ñëw ku ko attan bu ko fukk attanee kenn gën cee sell ci kooku lay ñëw biir bi gën a baax rek waaw du jeex na ñetti kii waaw da nga def na waaw maanaam laaj bi dafa am laaj bi nga laajoon fële ci maanaam ci sa saxaar waaw tënkoon ko lool maanaam ndax dañ la laajoon ci wàllu Touba ak waajtaay yi nga xam ne moom la waa Touba war a wàcc ngir nit ñi ci jëm si bariwaay bi nga tënk na def la sëñ bi daan def te loolu maanaam du lu yomb du dem rek jël moo bi wala dem tudd sax
ba tey dégg waaw maanaam dañoo laajoon ci waa Touba. waajtaay ñu war a waaj. waa Touba seen waaw waajtaay ci waajtaayu adduna ni ñu la ñu maa ngi sëriñ bi jiraani naaj yi pour ñu jàng ko xam nga loolu nit ñaa ngi ñëw sëriñ bi woote ni nit nañ ko fekk kon léegi mel na ne am na fondement bu fi nekk mooy nu mu waaw fondement boobu ni ñuy tax si jaar nu mu dëgër léegi nag da nga tënkoon ne léegi li ñu war a def mooy dem di def li sëriñ daan digle te loolu dana dem ci mool bi wala ci bu lekk maanaam ay yoon la léegi nag loolu lañ bëggoon nga tax ci ndax jamono bi yàqu na yàqu boo xam ne yoon wi moom yemul ci ñàkk rek dafa boole yu bari ay melo yu bari la laaj buñ seetee mag ñi gënoon a suuf ci seen Tuubaa ba day matale sharia ak xaqiqa ba tey jëmm ji nga xam ne moo buñ ko peesee mooy gën a dis jëmm yi nga xam ne ci ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a yaakaar rek ñu doon na ci moom lu rëy mooy ñu sàmm ñaari wàll yi yëpp sharia ak xaqiqa ndax bu fekkente ne nit ki sharia dong la am mën na mucc mën na bañ a mucc fekkee ne xaqiqa rek la am mën na tilim mbubb ba juumloo ñu bari waaw ba réeral mën na sànq ñu bari sëñ Tuubaa nag li mu bëgg li mu bind yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil uluumi istaxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabidan li rabbihi ilaa hudaa xayra waa Tuuba xale yi nit ñi def lu baax jaral leen lu nekk ñu ñëw toog di déglu bokk na ci njàng gi ñuy jàng xasaayid yi boole ci lislaam bi mat sëkk jullee bu woor ni ko sëñ bi daan diglee na ko ba tàyyi sëñ bi waxuma sax ni téere yi bindee waaye moom sax daf koo réel dem na ba Touba dañoo war a am nag royuwaay ndax suñu borom daf leen a dimbali goo xam ne maanaam climat bi ñu nekkee dafay climat bu yomb a baaxee boo xam ne foo wëlbati ko gis ku baax foo wëlbati ko gis xabru boo xam ne dana la dolli boo ko siyaaree foo wëlbati ko gis lu sëñ Touba bind wala bokkam wala ku takk ci moom wala dara lu la ko mën a fàttali buñ góorgóorloo boole ci tuuti ku fi ñëw ñi nga xam ne ñii liggéey lañ fee wacc loo xam ne jeexe na yoo xam ne ku ñëw xam ne béréb bi lii fi nekk mën loo koo gis feneen nit ñi itam mu fekk si nit ñoo xam ne ñu farlu lañu ñu bëgg yàlla bëgg yonante bi farlu ci lislaam topp ci li seen Tuuba wax loolu la waa Tuuba war a def waaye bu fekkente ne dañoo xaw a sàggan comme ni si sëñ Abdoulaye doon dindi bu fi baree day mujj mu ne buñ bàyyi woon noonu rek day mujj ku ñëw ci Tuuba da nga fi gis kat yu baax waaye nit ñi ñoom doo leen teg fan da ngaa ñi kenn defaru leen waaw defar nag moom mu ne la sëñ Tuuba bi mënoon a defar sax mën a defar ngir mën a defar ci baat ni teewul mu daan defar ci bàyyi daf daan waare di xuppe di tiitle di def lu nekk loolu nag ba léegi kenn waru koo bàyyi kon nit ñi itam ku ñëw ci béréb boo xam ne béréb bu baax la nga bëgg faa jëlee baax wax dëgg yàlla góorgóorlu nga war a def waaye war muy ñëw rek toog di tëddee ko jëkk ka lekk ka nelaw ak a yeewul da nga xam ne Tuuba gi nga nekk béréb la boo xam ne ay day jóge bu demee Màkka di wër Kaaba gi moo ëpp tuyaaba ci moom muy julli waaye ña fa dëkk ñoom jullee ëpp tuyaaba ci ñoom ñu di ko war ndax miin gi nga ko miin yàgg fa da ngay seet mag ñi fi nekkoon ñi dañoo war a moom nga lay dajoon ndax lu baax moom day jaay lu baax moom da ngay sonn rek da ngay sonn am ko boo sonn doo ko am waaw ñu ngi naan rek lu la waay gañee ba mu koy def yaa ngi janoog moom moo di loolu la te bu kii gën jéem a gën mooy gën ba xaw góorgóorlu daal moom moo war ku nekk ki gën a góorgóorlu rek nag mooy tane boo tooñee ba mu yàgg nga dal di buur def dara lu baax gañee nga ko ko jëf bu fekkente nag fas nga yéene nag ñu bari nga gën leen da nga gën ñu bari yàlla la dimbali waaw waaye daal bàyyi ko daal moo baaxul li ñu daal moom kon daal bismillah man daal jërëjëf Serigne Sam mbooloo bu yëpp sant di la gërëm di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ndax xam nañ ne taxawaay bi nga xam ne moom nga taxaw ci Saada Diine ci xam ne ak taalibe
képp koo xam ne ak jullit nga wala bëgg nga lu baax war na la cee gërëm war na la cee sant ndax fene lool ndax jamono ji jamono la joo xam ne ñëpp di jóg wuti ci leneen kon nag ku jóg ngir xamal nit ñi jàngal leen yére leen kooku sun borom rek moo am sa kay comme yàlla na sun borom fay lu ko leen jotul bépp jullit kon gannaaw loolu dañ koy jox mu ñaan mbooloo mi yëpp déglu bu ko defee nag bu noppee ñu dugg ci xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne nii kenn ku nekk xam na ni mu toll ci moom ak ni mu toll ci ñun ñi nga xam ne noonu ñoo daj ci baax bi kon bismillah ñaan boobu bismillah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار ربنا يجب أن تكون لنا أجرنا بإذن أنا من بلدك فأمن ربنا تقنا ربنا فتح عنا ربنا على رسلك وأحسنا يوم القيامة إنك لا تغفر لنا ربنا اغفرنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا وهب لنا من أمرنا ربنا اغفر لنا سبقنا بالإيمان ولا تشرك قلوبنا إلا بالذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا بيتنا دي ولا بنا فنذكر ولا بنا إن كما كتب اللهم لا تكتب لنا في مقامنا هذا فضل إلا خبرت ولا مرد إلا سجد ولا حاجة من فوائد الدنيا ولا حاجة إلا قضيتها ولا جهل إلا أسد ولا شقاوة إلا موتها اللهم لا تسأل الدنيا أكبر حمنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين والخيرين واستوي لنا عمرنا وخيرنا بدوام مثل ودمر كل أعداء تسجد ما قبل المسلم إلى بأمنا لا كل شيء قدير وعلى أشهد أن نستعد بقهري الله إني سألتك قلبا خاشعا المتواضع وتوبة قبلت مع مما كفر وكمل كل ما نبه نقتل لنا كل ما نختار ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسر كل ذي تعصير واسلك بنا نهج رشد واقصنا زللا واصلنا الجنة والشيطان يا الله وكمل كل ما نبه نقتل كل ما نختار يا الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقبل لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات إلى تبع المسجد اللهم صل على سيدنا محمد بن فاتح لما خلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره وقدره العظيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرقائب وصل الخواتم ويستلقمهم بيت الكريم وعلى في كل حق ونصر بعد كل مهلم اللهم صل على مفرج القلوب مولانا محمد وعلي وسلم اللهم صل على مفرج القلوب مولانا محمد اللهم صل على مفرج القلوب مولانا محمد وعلي وسلم ومن شكر صدرنا على آخر متي أدناك على آخر جمع أدناك على آخر تحي أدناك على آخر آجل فجأة كل Avec des mots simples mais profonds, Serigne Sam Mbaye enseignait que la vraie noblesse réside dans la connaissance de Dieu. Sa vie fut un modèle de cohérence entre savoir et pratique.